يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا صرت ضيفا كريما سائرا أبدا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على عدد ما في الفلام عليك ولا عليك أقسني شرط بسم الله barkeb Serigne Touba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki daayira Touba Sweden ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di dellu ci waat ak yéen ci seen jataay gi nga xam ne moom la ñu am ak yéen samedi bu jot ci weeru koor wi tey jii nag ci jataay gi ñu am fi kilifa gu tedd lool te màgg lool te doon jëwriñ joo xam ne ci ni ngank daayira Touba Sweden bi la bokk muy Serigne Darou Ndiaye ngir ñu mën a laawante biir ci lu aju ci koor gi ak it loo xam ne kenn ku nekk mën na cee soñu boppam ginnaaw bi nu jiitalee ci nuyu bi nag sunu sëriñ bi nga xam ne mooy jëwriñu daayira bi di kilifa daayira bi di kilifa jataay gi di sëriñ Abdou Mbacké moom sëriñ Modou Boussa Dieng mi nga xam ne dafa nekk ñun fii ci Sweden doon jëwriñ joo xam ne am passif lool ci daara ji ak soxna Ami Mbacké ak sëriñ Murtada ak jëwriñ ji seqal daara ji yëpp kon gannaaw nuyu yooyu nga xam ne dañ koo jagleel sunu jëwriñ yi nga xam ne ñoo nu yebal fii tey ñu toog ci jataay gi dañuy bàyyi sëriñ Darou Ndiaye mi nga xam ne moom it day kilifa doon it koo xam ne kilifa la ci yoonu murit maamam it doon ñu àndoon ak sëriñ Touba kon sëriñ Darou gannaaw biñ la nuyoo ñi ngi lay bàyyi nga nuyu mbooloo mi saafonte ñoom ñu doog a yegsi ci waxtaan wi. bismillah a'uuzu billahi as-samii'il 'aliim mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman barke Sëriñ Tuubaa assalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuhu ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp mbokki jullit yëpp di nuyu daayira Touba Sweden Manhaju Suluk di leen ziar ci koor gi ci weeru tedd bi ñu nekk di baal wax ñëpp di baal wax ñëpp ñaan yàlla suñu borom nangul ci koor ak suñu jaamu yàlla yëpp amiin di leen sargal bu baax a baax ci weeru mag bi ñu nekk di ñaan yàlla nangul ñu barkeb Sëriñ Tuubaa barkeb Sëriñ Tuubaa amiin baax na si yàlla jërëjëf barkalla jërëjëf sëriñ Darou ñu ngi lay wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu di la jaajëfal bu baax a baax ci nuyoo bu jot boobu nga xam ne tàbbal nga ko ci barab bi kon sëñ Darou dañuy rek dugg ci waxtaan wi ndax xam nañ ne sax naam yaa ngi Sénégal jot gi mayu la ko te it xëy na ndogu léegi mu jot foofu li ñuy def rek mooy ni ñu tënkee woon waxtaan wi dañuy dugg si rek ci cosaanal koor maanaam loolu moom mooy sunu laaj bu njëkk ngir nga indil ñu ci ay leeral ci maanaam koor fan la cosaanoo ak lu indi koor ci l'islam. waaw yàlla bismillah loolu lu am solo la ndax loolu yëpp xëy na jullit ñi nga xam ne ñoom ñoo da yàlla gàll koor ci seen kaw war koo def xëy na xam ñu ci bari xam nañ wala ñëpp xam nañ ko sax waaye ak fàttali lay doon rek kon ndax sunu borom moo wax nga tamit sallallahu alayhi wa sallam dafa doon fàttali ndax fàttali dana jariñ wajjatu wajhini cosaanul koor nag maanaam koor boo xoolee ponki l'islam benn la ci ponki muy julli boo waxee baatu seede bi tam mooy ashhadu an la ilaha illa allah ak julli waxtu juróom natt asaka boo ko amee aji Makka يا خير ضيف أتى بالبسر
بالبسر والمدد cosaan li dëgg dëgg nag mooy أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد li nga xamante ne yàlla suñu borom يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد dëkk la na suñu maam Aadama ak Xawa أهلا وترحيبا بلا عدد ñu ñàkk jëfe ndigal la يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد cosaan ko xëy na foofu la يا صرت ضيفا كريما mu doon loo xam ne suñu borom na ko dal ci nit ñi mu nekk ab yar ci ñoom ak benn mission boo xamante ne mooy dañu indi ci kaw suuf waaye loola am ay farata ak ay sunna itam comme yeneen yi lañ ko amee muy farata yi farata maanaam ci ki nga xam ne fi mu cosaanoo ak ci war dañ ci yow léegi xam naa ne ndax bokk na ci ponk yi ñu war a laaj war a faram fàcce waaye kon koor cosaan li mooy loolu li fi yeneen ponk yi mu àndal ñeenti ponk yi mu àndal lay seen cosaan mooy cosaanul koor muy farata joo xamante ni fardu ayni la fardu ayni nag bu waxee mooy faratay nit ki li nga xam ne nit ki kenn mënu ko koo defaaleel moo ko mën a defal bopp nga xam ni niñ koy misaale ni ko borom xam-xam misaale maanaam tey boo toogal fii nii nit mën naa dem ci waañ wa toogal la andi yàq la di tegal la ba jël ko du sax saxal la ko waaye bala moo jàll moom yaa koy jàllale yaa koy wanaa su soo mën a jàll sa biir farata nag noonu la demee ci doomu aadama maanaam kenn mënu ko defal kenn waaw kenn ku ne yaa ko mën a defal ko waaye soo borom def na ci ay jàpp ne nag ndax moo ñu gën a xam suñu bopp kenn ku nekk bu fekkee am nga ngànt ba lu ko teemal a def wax nañ la lay tax da nga defal loolu maanaam bu fekkee ki dafa tawat day bàyyi ba wér bu fekkee ne ab tukki boo xamante ne tukki bu dagal la boo xam ne lislaam nangu na ko tukki ba nekk ay kilomètres yoo xam ne moom fi ñuy wàññee julli ñoo tolloo boobaa waaye fan lañ la ko nga dog koor bu baax kenn ci tukki ba nga fay waaye daal cosaanul koor moom mooy foofu maanaam gàll bi ko sama morom gàll ci tukki bi tam mooy loo xam ne kenn mënu ko defal kenn farata kenn ku nekk sa faratay bopp la yaa ko mën a defal si bopp kenn mënu la ko jërëjëf defe naa xam naa ne kon loolu ci tënk rek comme waxtu bi xat na wala yàlla ci beneen kii bi xam naa incha allah dëgg la Ndiaye ñi ngi lay jaajëfal bu baax dëgg la waxtu yi moo xat ñuy jéggaluwaat it ñëpp ñi nga xam ne dañuy topp daayira Touba Sweden bi ci Facebook bi ak Instagram bi ak internet bi di wax ne rek waxtaan yi waroon naa door bu yàgg depuis 18h waaye ay problème technique lan amoon looloo waral waxtaan wi xaw a yéex ba waxtu bi sëñ Daaru gannaaw loolu ndax mën nga ñu indil ay leeral ci kan moo war a woor waaw ndax koor bu ko seen borom wàcce itam ci kaw jullit ñi rek la ko gàll ci war a woor nag da cay bokk ginnaaw jullit ñi lañ ko gàlle si ñoom ñu naan ab jar ñu naan ab jullit waaye ak yi nga xam ne mooy tax woor waaw day nekk mu kalaf du nekk xale mu kalaf boo xam ne xëy na bu matee fukki at ak juróom benn jëm kaw keroog ñu am fukki at ak juróom ñett waaye sax wax nañ ni boo amee fukki at ak juróom ñett moom ko nangu boobaa dañ ko war a def yoon santaane ci kawam mooy dem na ba bakkan ma laaj bakkan kon loolu du woyof lu des gan la ñoo xam ne yaru tedd la woo mag wu sell am daraja nag sunu borom dëgg la waaw loo xam ne kenn waru ko woyof ndax loo xam ne tey boo ko ñàkkee def bu fekkee ne yoonu lislaam mooy def boo maanaam dafay laaj bakkan dafay laaj tër rendi ko wax ngeen jégal ma ci kàddu yi loola du lu woyof ndax bakkan lépp luñu ko loo xam ne boo ko defee yoon la laaj la si bakkan woyof kon kenn waru koo sàggal kenn ku ne war nga see góorgóorlu bu baax a baax ki ko war na mooy moo xam ne dafay ànd ak xelam te du doon ko feebar bu tawat ndax ba tawatee dañ la mën a sal koy woyofalal ba nga tane fay ko boo nekkee ci ab tukki tam wax naa ko léegi boo nekkee ci ab tukki boo xam ne tukki bu l'islam nangu na bu dagal boobaa tam man ngaa dog sa koor bu
génn ci tukki ba fay ko ba ca dolli ko xëy na mooy bu fekkee sunu soxna yi ku ci xam ne yàlla dogal na xëy na am nga li ñuy wax régal boo ko gisee booba da ngay dog sa koor quoi weesu loola nga fay ko mooy ñi nga xam ne koor war na ci ñoom mooy li ma wax léegi nag bu xasee war ci yow nag lenn lu jar ci kër àdduna nga bañ koo def weeru koor fekk la di nga topp si baxal bañ ko def wala moom lu mu mënu koo féete kaw waaw lu mu rëy ak foo ko mën a teg du ab tegukaay ndax santaane sunu borom la boo xam ne dafa war ci ñëpp ñu war koo def te ki nga xam ne defu ko itam am na lu ko ci xaar loo xam ne woyoful benn yoon waaw jërëjëf Sëriñ Daaru jërëjëf ci yooyu leeral yi am na solo lool wax dëgg yàlla ñu ngi lay santaat bu baax di la jaajëfal di waxaat rek ñi nga xam ne ñooy doog a tàbbi ci waxtaan wi ñu ngi koy seq ak Sëriñ Daaru Njaay mi nga xam ne day jëwriñ ci daayira Touba Sweden bi nga xam ne moom mooy ki njëkk a dalal ci waxtaan yi ni amal ci weeru koor wi di wax na it daayira Touba Sweden bi samedi bu jot ci weeru koor wi nii lañ koy defee dinañ am programme yu yaatu yoo xam ne danañ ci dalal borom xam-xam yëpp lamaaw yëpp ngir ñu laawante biir ak mbokku taalibe yi Sëriñ Daaru gannaaw képp koo xam ne wooroo am na daan yu réere yu la ci sama borom di xaare kon ki nga xam ne moom daa mën a woor tey ko bañ a woor kooku moom lan nga am ay leeral yoo ñuy indil ci loolu. waaw sëñ Ablaye mooy li ma junj léegi mooy képp koo xamante ne xëy na sart yi ñu wax daje na ci yow nga xam ni koor war na ci yow boo ko defut loolu la cay fekk bis kan la ndax benn bis boo xam ne danga ko ñàkk a woor tay ko rek nga xam ne da ngaa dog wala nga bañ a woor sa tay ko wax bi tegoo ko fenn tegoo ko ci feebar tegoo ko ci tukki boo xam ne bu sun borom gërëm la tegoo ko ci li ma waxoon ci wàllu soxna yi léegi nga xam ne amoo benn gànt daal boo ci dogee benn bis boobu noonu yaa ngi ko war a fay ñaari weer nga war a toftalo yoo xam day tegal doo xam doo ci dog benn bis boo ci dog rek da ngaa war a tàmbaliwaat day mel ni dafa mooy fay ñaari weer yi boo tàmbalee di fay fas yéene fay ñaari weer benn bis boo dog ci biir ñaari weer yooyu da ngay tàmbaliwaat mel ni dafa soo ko defoo noonu rek xamal ni yow fay bi wàccagu la ba tey wala bokk nga maanaam nga jël juróom benn fukki miskin kenn ku nekk nga jox ko genn wàllu àndaar kugub na buñ ko waxee mooy jibar wala jibar ku teg tuuti kenn nga jël juróom 60 personnes yoo xam ne kenn ku nekk jox lu ko suutraal wala ba jaam di am nga jël sa jàmbu la lew nga goreel ko loolu boobaa mooy wecc te loolu sax ba tey wax nañu koor gi moo ko waaw avantage moo xëyul ndax bu fekkee ban ngeen a wóor moo gën ci yéen waaw léegi nag koor moom ci biir dafa am xam naa ma profité wax fàttali wàllu ndax fàttali lu am solo la ndax Cheikhul Khadim ëllëg maanaam ci magaayu weeru koor ak selaayu weeru koor dafa wax ne ko sunu borom joxe bootu laylatul qadr ci la ko sunu borom joxe tamit alquranul karim moom sëriñ bi nga xam ne mooy suñu lépp tey ëllëg nga xam ne ñu dem nañuy sukkandiku dafa leeral faratay koor ak suñu koor ndax farata yëpp sunu borom santaane dafa am ay farata ci suñu farata nag mooy dama ko misaal wala léegi ci nit ki ko toog lee ba dama tegal ko wala leel ko pour mu jàllale ko moom moo koy mën a jàllale ko sunna nag loolu mooy farata yi mooy farata mooy lu suñu borom digle sunna nag mooy li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ci dolli faratay koor nag Cheikhul Khadim da ko leeral siyaamu naan moo faridataani bila siyaadatin wala nuqsaan nee na koor ci noonu ñaari farata la amul yokk amul wàññi amul loolu leen amul wàññi mooy niyetu naa wa kuffana an mufridaat ci wajhi baaxin mut'amin bi tayyibaat nee na faratay koor mooy yéene ak teew lépp lu dog koor
maanaam si bala leeralal na ko dafa naa ci tënkam bi noonu yéene mooy jëkk ci farata yi ak mooy lekk ak naan ak sa cëri juróom ñaar yëpp nga téye leen ba doo ci naqar yàlla doo ko ci wax loolu mooy faratay koor lu yomb jàpp na moom naka sa ay sunnaan dara jàpp mooy buñ la nee ndogu jot na te ginnaaw bu jot a sawee lañu wax waaw dog te bañ caa xaar dara doon ci sax xëy na am na ñoo xam ne xëy na ñoom dañuy am yéene wala ñu am pas-pas ba nga xam ne xëy na mën nañu continuer wala dañuy ànd ak àll daal wala waaye su ne mu jot rek li suñu si mën a gaaw ginnaaw bu jot a sawee booy xëddit nga xaar ba mu des tuuti nga soog a xëdd nga xam ne boo xëddee ba noppi rek day desante bi ñu war a jàpp du sore ci guddi nag lañu wax ci guddi laay laaj ci guddi kon bu jant bi leeral na mu fekk loolu taxul ñu waaw gaawala ndaw waaye bu ginnaaw bu jant bi sawee bi man ngaa jot waaye ci guddi ga waaw te fuli sànni ak fekk saw làmmañ nga moytoo wax si saw làmmañ yëpp wax yoo xam ne wax yàlla gërëm waaye wax yoo xam ne sax wax ju ñaaw la waaye wax ay kafa wax ju amul njëriñ sax ko war moytu loolu mooy faratay sunne ak sa jërëjëf sëriñ Daaru leeralu farata yi ak yi nga xam ne mooy sunnay koor yi ak it ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci leeral gi nga indi ci nga xam ne dafa mën a woor war a woor bañ a woor ñu lay santaat bu baax a baax di amaat mbégte bu baax a baax it di fàttaliwaat mbokk yi ne rek ñu ngi ci waxtaanu koor fii ci Touba Sweden di ko seq ak sunu jëwriñ ak borom xam-xam ak kilifa yi nga xam ne yépp mën nañ noo laabiré bii nag di programme numéro 1 bi nga xam ne danañ ñëwaat ci biir weeru koor yu ak yeneen kilifa ak yeneen jëwriñ yoo xam ne danañ leen dalal fii ñuy fàttali ne rek tey jii nag jataay gi sëriñ Aliou Diop bi nga xam ne jànkatu xasida la nekk Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos di jëwriñu sëriñ Omar ca Mbàkke moom ko waroon a ànd ci jataay gi la ndax moom lu aju ci yëkkatim xasida yeeg yooyu moom lañ ko jagleeloon duggoon na sax waaye gannaaw bi amee jafe-jafe technique ci la génn te mënatuñ koo jotaat waaye ci jataay ci sunu kanam incha allah danañ indi sëñ Aliou Diop mu gën a yaatal moom tamit li mu bëgg a yaatal ci liggéey bi waaw sëñ Daaru gannaaw bi nga leeralee lu aju woon ci ku war a woor mën a woor te wóorul ñu lay indil benn laaj boo xam ne xëy na moom mooy laaj bi mujj ci laaj yi muy lan mooy njariñu koor ndax gis nañ ni gannaaw bi ko yàlla indee def ko mu bokk ci ponk yi mu delluwaat sant nit ñi ñu koy def mu delluwaat waxaat nit moo koy fayal boppam dellu it wax ne wàccu képp ku ko mën wàccu la kon loolu war naa bari njariñ ñu doon taataan ba xam njariñu koor lan nga ñu ci indil bismillah sëñ Daaru ok daanaka fi la boo xoolee sax ponk boobu mooy waxuma ni mooy bi ci gën a am njariñ waaye mooy bi ci ëpp ay njariñ boobu ndax ku jëf ku nekk bay ngay xaar njariñu weeru koor dafa rëy lool te yaatu lool bari lool nga xamante ne ñi nga xam ni sunu sëriñ Seexul Xadiim wax nañ ni bu masa moom lépp lu ko waay wax danaa la tëluma dara ndax gan gi ñëw si tëluñu dara ndax gan gi ñuy seet boobu weer bi tàggoo tamit lu bare bari danaa wax naa tëluñu dara ndax gan gi tàggoo moom daal ala ko bu di bu jëg njariñu weeru koor nag dafa bari ndax maanaam koor lépp ay jariñ maanaam lépp loo xamante ne boo wóor soo ko defee benn su dee koor boo ko defee dañ la koy fay ñaar wala sax lu ko koor sunu borom wax na ni moom fay bu nekk mën na koo bàyyi kenn wala mu jaar na ko fenn waaye koor ak payam sunu borom moo ko yoral bopp mooy fayal boppam te xam nga ni sunu borom moom mbiram xëyul fenn ci doomu aadama waaw fu mu wàcc mbiram rek yàlla na loola nekk luy jariñ nit ki waaye bu fa wàccee rek ñoo xam ne wàcc na moom nag li ëpp def mooy koor gi ñu waxuma la ñàkk a woor waaye nga woor di sàggan ba yu bare bari di la raw ndax
boo wooree da ngaa war a fexe di mën a taxaw di jàng alxuraan soo ko mënul ngay jàng ay xasaayit soo ko mënul ngay def li nga mën te mooy tudd yàlla zikrullah ci anam goo xam ne di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ngay am ay ñam di ko joxe ngir yàlla yooyu yëpp ay njariñ la ay fay la yoo xamante fay bu rëy rëy ba tax nag kenn ku nekk loolu da ci war a góorgóorlu nga xam ni ginnaaw loo def benn boo def dañ la koy fayee ñaar loolu day fay ëpp waxtu yooyu day fay ëpp bàyyi muy dem dem na ba ci lii muy def rek lépp lu waay man rek nga def ko def ngir yàlla te xam ne ak fayam moom suñu borom moo ko yoral moom kon lu mat a góorgóorlu loolu lu mat a bàyyi xel léegi nag li ci nekk mooy sëñ mag bi dafa waxan ci téereem bi Masaalikul Jinaan dafa wax ne suma siyaamu fantabi lam yanxasir fi adamil akli faqat laa taxtarir dane na nga xam ne koor na nga yewu ci ni koor tëkkuwul ci ñàkk a lekk ak ñàkk a naan doo ko nee na danga fexe ba bañ a woor bul woor maanaam bu la sa bopp woor ndax nee na furba saa'imin ma al jamaaha laysa lahu fihi siwal majaaha nee na bari waa na koy woor ànd ak nit ñi di woor te dara ñeelu ko ci kooram nga maanaam amul dara ci kooram nga du ko xiif ba xiif rek ndax na ma koy defee moo tax mu wax ni kuy boo bañee loolu dal la nag li ngay def li ngay woore mooy fa saw an yasuum kullu adabi an kulli ma yufti fatan lisan boo bañee loolu dal la da ngay xam ni aji woor buy woor dafa war a cëram yëpp dañoo war a woor cër yëpp dañoo war a woor walif nga leen di bàyyi ñuy dem ci lu neex yàlla ko bu dee xol bi waroo ko bàyyi muy xalaat lu ko neex loxo yi tamit waroo ci laal lu neex wala tànk yi ngay dox wala làmmiñ bi moom c'est ça booy cëram ba cër yi juróom-ñaar yëpp dañ ñoom dañoo war a woor ko ni nga bàyyee lekk na waaw maanaam yi nga xamante ne boo wóor daganal nañ ko ci yow nga di ko def nga xam ne da ngaa woor war a téye say cër wax nañ léegi ni wax caaxaan sax nit ki da ko war di moytu ci jëlal na wax ñu ñaaw moo tax mu ni amsik ani nazari lil harami wal mashi wa sam'i ma'al kalaami nee na boo wooree da ngaa war a jàpp say bët ci moytoo xool lu xaraam wala ngay dox di ci jëm wala nga koy déglu sa nopp wala ngay wax lu naka su loolu da ngaa war a moytoo xool lu xaraam wala nga koy dox wala nga dox di ci jëm wala nga koy déglu wala nga koy wax ak wa kullu fikratin radiyya kama amsakta an aklin wa shurbin wa dima ak xalaat yoo xamante ne xalaat yi naka su noonu lay tamit danga ko war a moytu ñi nga xamee noonu nga jàppe sa bopp ci lekk ak naaw mu ni ba tey wala tuksiru suhur wal futur tala al batni fa tukrimul ujur nee na bul baril sa lekk sa waxtu xott mooy xëdd fees dal naan ba sa biir fees wala ci waxtu ndaw nga ndaw ba sa biir fees comme ni ko ñëwee nii defee ba sa biir fees dal nee na loolu daf lay xañ ay yoon day xañ yoolu koor tuyaabay koor ndax kullu man amla batnahu ta'am wa akthara shurba alayhi wal manam fa innahu ma'a al-bahimati istawa isfatahu khayrun kasirun fatawa nee na képp koo xamee waxtu bi ngay ndogu wala waxtu ngay xëy da ngaa gis sa biir ba fees dal ak ñam ak ndox kooku noonu du soxla dara du nelaw rek lay soxla te kooku nee na boo ko yëgee boo ko yëwut moo bàyyi may gis yooyu ndax dafa am bare loo xam ne mën na koo am ci ay tuyaaba ta raw loolu daf koy raw daf koy faat ndax nelaw rek lay soxla mu ni wa ba'duhum yaaxulu aklu al-baqari waxta futurihi wa waxta sahar mu ni am na ci lenn ci gaa yi ñoo xamante ni bu ñu lekk mel na wuy lekk rek yaaxulu aklu al-baqar ci seen waxtu ndog ak seen waxtu wat xataa yakunu batnuhu saqila jiddan fa saara qalbuhu masfuula moom mu ci seen biir day fees Allah ko ñam gis kan nee na seen xol nag boobaa du soxla dara du nelaw rek
nee na du ñu xam sikri rabbihi wa bidaa'i siyaam wa huwa laa yahwi fatilan fi axyaam nee na ñoom bu boobaa dootuñu soxlaa tudd seen borom dootuñu soxlaa jóg li di jaamu seen borom waaye nelaw rek lañuy soxla bu mujj buñ laq sax ñu toll ni fatil ci seen koor googu noonu moo tax mu ni ahasana allahu min al xururi kullu ma yaduru fi duhuri nee na yàlla nanu sunu borom musal ci ak waru ak lépp loo xam ne day lore ci jamono yi sa jamono yu mu doon waaw xam naa mel na ni waxtu bi tënk loolu ba ndeysaan moom kay macha allah wax dëgg yàlla yaatal bi nii ak leeral gi nga ci indi nii wax dëgg yàlla am na solo lool ndax dégg nga maam nii nga ko indee nii lu am ci solo la te it loo xam ne la lu kuy woor ku ne loo war a xam la kon ñu lay jaajëfal di amaat mbégte bu baax a baax it ci woyof geeg laabiir geeg nangoo ànd ak ñun mbooloo mi ak nangoo laabiiranteeg ñun ba tey nuy fàttali rek ñi nga xam ne ñi ngi topp jataay gi mais lii mooy waxtaanu koor ci daahira Touba Sweden Manhaju Suluk kaddu gi di bàyyiko fii ci Touba Sweden Stockholm ñu doon ànd ak sunu jëwriñ sunu kilifa muy Serigne Darou Ndiaye mi nga xam ne moom lañ siqal waxtaan wi lu aju ci koor gi Serigne Darou Sweden nag buñ ko waxee mënuñu koo wax te waxuñu kër Serigne Touba gi nga xam ne daayira baa ngi koy bëgg di ko wut booba ba léegi nekk ci di ci def liggéey bu am solo lool nga xam ne yaatal nañ ko ci barabi l'islam yëpp te kenn ku ci nekk xam ne it pas-pas ak yéeneeg ak pastif gi ci murit yi nekk ci dëkk bi di def ñu doon yow nag ngay koo xam ne jëwriñ nga it ci lool yi ndax kër Serigne Touba gi fam doore ba fi mu toll nii yaa ngi ci yaa ngi def li nga mën ak li nga mënul rek ay so yoo xam ne nañ ko labiranteeg mbokk yi nga xam ne ñi ngi topp ci internet bi te dëkkuñu Sweden ak ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi biir Suède ak ñëpp rek ba xam soññee nga nuy indil ci kër Serigne Touba gi waaw comme ni nga ko waxee kër Serigne Touba gi moom li fekk muy taxaw ba mel nañ ko bëggee rek amuñu benn programme bu ñu war a mën a wax wala lu ci biir ndax dafa nekk lu farata ju taxaw daal waaw moo tax nañ ko doon waxee ca mais ci ginnaaw rek moom di ci soññee bu baax a baax maanaam ñëpp ci bàyyi xel baax ci weer wu nekk ak ci bis bu nekk nga xam ni amuñu benn projet wala benn programme bu gën a rëy ci fi nekk waaw ndax maanaam njariñ ñi mu làmboo dafa bari kër Serigne Touba njariñ kese la waaw ndax dama ko la xam ndax bërëbu jàkka la taxawee maanaam ay njariñ boo xoolee sax njariñ yi nga xam ne nit ki da koy jariñoo donc ci wàllu àdduna dafa ko jar sëkk ndax foo xamee ne tey boo ko amee dootoo dem di laaj kenn ab saal bisu diine boo am mën nga ko faa def ak bis bépp boo am tamit te mu dëppoo l'islam mën nga ko faa def dafa defee say màggal dafa defee say gàmm di def semaine bu nekk ñu dajee fa def fa daayira yi boo bokki daal bépp gisante mën a saafoxal képp koo xam ne da ngaa jógee ci mën a réew ñëw tàbbi fi tamit amoo benn adresse kër Serigne Touba te boo fa ñëwee gars yi daan la jàppale ba nga mën a génne boo xam fooy taxaw yooyu rek ay njariñ la yoo xamante ne rek loolu sa jar da ko jar sëkk rawatina nag jaamu yàlla bi nga xam ne moom lañ fay defee xam-xam ba nga xam ne moom la fay jëlee ndax bari na lool ñoo xamante ni yàlla dogal na dama ko waxawal dañuy tolloo si jàng dañoo toppoon école bi ba ñoom jotuñu woon a jàng seen njàng diine wala alxuraan ñu si bari fii nii tey am nañu ci jàng ñoo xam ne fii ci Europe bi ñoom mën nañoo jàngal sax ñu nekk Sénégal loolu am na am na Sudan te am na feneen ndax man xam naa am na ñoo xamante ni fii lañ dalee base yi nii ma la wax mën a jàngal ñeneen te loolu la ci kër Serigne Touba yi lañ ko amee dëgg la loolu moo tax maa ngi soññ sama bopp di soññ boole taalibe bi ak waa daay gën a takkuwaat gën a góorgóorluwaat ci jëf ci nga xam ne du ay jëf sama bopp jëf gi sax moom dafa neex loo xamee ne yow man li may xam laa wax man bu waxuma la kër Serigne Touba gi waaye man su ma jëlee sama addee jox ko ni sax yàlla xam na ne bu ëllëgee ba la subaa rek wala ginnaaw suba ñaari fan yu néew man ma amaat loolu fopp ba nga xam ne mujj naa ba ma xamal ne léegi moom dafa taxaw te sëñ Abdoulaye waxal na ne Serigne Touba moo wax ne waay yoon te na nga ko jox yàlla
nee soo génnee gis ko la nangoo jox loolu la fopp ngir yàlla waaye lépp lu war def nangu koo joxe soo waral àdduna ba mu daje doon gis ko nangoo jox yàlla dëgg la waaye kee suñ tuwaa joxe àdduna dafa sax dafa wow waxuma la ci xaar ëllëg waaye léegi moo koy gis te lii ma la wax nii man dama saa bu ne mu dal saa bu ma jëlee àdduna fas li ma bëgg joxe ko ngir yàlla xam na ne damay dem bara koy boo xamante ni léegi soo ma jox ko loolu ndeysaan waaw moo gën a ngoog def rawatina ci leen naa la ci ndax nga ci kenn góorgóorlu dañ cee taxaw waa daayira bi waa Sudan waa Stockholm képp laay wax waa daayira bi waa Italie waa Kelle loolu daara yi dañu nekk ci tabax waa Oslo ñooñu nga xam ne bokk Scandinavie Danemark Finlande ñooñu nga xam ne ñun ñoo benn daayira bi daanaka rek ñoom moom kenn ku sa dem des waaw soo ñëpp seen at yi waaye léegi kenn ku nekk boo amee salaire nga fekk yàlla xam nañ da ngay la barke waaye ndeysaan waaye mën na ko mën dëgg la jërëjëf sëñ Daaru amaat nañ mbégte bu baax a baax ci soññe yu am solo yooyu comme noonu nga ko waxee noonu rek la tëdd ci daayira bi ndax ku ne xam na ni daayira Touba Sweden bi Manhajul Suluk ban sumbee kër Serigne Touba gi ba léegi activité yi ñu doon def yëpp dañ koo bàyyi ngir mën a taxawal kër Serigne Touba gi nga xam ne dañ koy am fii ci mën a yóbbu sunu doom yi ñu fay jàngi di fa mën a dundal l'islam bu baax a baax ñuy jaajëfal nag Serigne Daaru bu baax di amaat mbégte ak contentement ci nangu gi nga nangul tàbbi ci jataay gi soññanteen mbokki taalibe yi ñuy fàttaliwaat ñu ñuy topp ba tey rek ne lii mooy waxtaanu koor ci daayira Manhajul Suluk Touba Sweden nga xam ne dañ koy amal samedi bu ne ñu dalal ci borom xam-xam kilifa jëwriñ ñu laawante biir soññante ci koor gi soññante it ci liggéeyub Serigne Touba bi xam naa ni Serigne Daaru ngir bañ laa gën a téye ndax xam nañ ni xëy na foofu ndogu li war na faa jege si dan lay laaj rek bala ñoo yëkkati jataay gi nga jox ñu rek sa kaddu gu mujj ak it lan ngay tàggoo mbokku taalibe yi. waaw sant bu baax a baax yàlla siyaare c'est ça ak sëriñ bu sell bi siyaare parce que dégg naa wax yàlla ñu demal ba ci sëkk wax yàlla ndeysaan wax lépp moom leeral la daanaka non moom dina ñëwaat waaw di la siyaar bu baax ci Ablaye yàlla sama sëriñ ñun ñooy ndongo yi yow kay yaay sëriñ bi yaay jëwriñ ci mam mi xam mo leen ci ginaaw ci mam ci baax ci yàlla wala wa day ñaan yàlla su borom no ñu suy ko ak wala jaamu yàlla ñu ci def amin wala way man ak joxe aw ñam ko way so ko ngay defé ko so no dafa leen ko so ba dem ñaan ñu fa amin am na comme dañoo amoon tartaba wax yàlla la yéene benn bu nekk tas ko baax waaye inshallah soobe yàlla man sax wax wa jax so ndeysaan jërëjëf Serigne Daaru ñi ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax di jiitalaat nag ci cant yeeg ngërëm yi rek comme noonu nga ko waxee Serigne Abdou Mbacke mi nga xam ne mooy kilifa jataay gi ak Serigne Modou Sène ak Serigne Kéem ak Serigne Balla ñi nga xam ne ak Serigne Malick Socé nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo ngànk daara ji ci njiitalul Serigne Abdou mi nga xam ne wax dëgg yàlla taxawaay bi mu fi amee taxawaay bu am solo la kon duñu def rek Serigne Daaru lu dul xam naa ne yolomal la rek yëkkati jataay gi tey wax ne rek samedi bu jot ñi ngi jox mbokki taalibe yépp rendez-vous fii ci Facebook bi ci page Touba Sweden ñuy sàkkuwaat ci mbokku taalibe yépp rek ñu gën di partager vidéo yi
te it di gën a tàllal loxo ñëpp ci këru l'islam boobu nga xam ne dañ ko bëgg fii ci dëkk bi nga xam ne boobu ba léegi ñi murit ak ñi dul murit ñi taalibe ñi dul taalibe ñëpp ci dugal seen loxo wax dëgg yàlla daayira yi nga xam ne ñoom la nekkal ci dëkk bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax ndax gis nañ pas-pas ak yitte ak yéene ji nga xam ne jox nañ ko këru l'islam googu ñu bëgg fii ci dëkk bi ndax ñoom ci seen bopp day xam nañ ni ñoom ñoo ko gën a xam nañ ni sax bu loolu amee njariñal l'islam la njariñal waa dëkk bépp la kon ñi ngi leen di sant di leen gërëm ñoom ñëpp ñi nga xam ne saa su ne ñu ngi ciy tàppal seen alal kon sëriñ Daaru duñ def rek ludul bàyyi sëriñ Bëgg Bamba xëy na mu indil nu ay tuuti xasida ñu dégloon xasida ay minute rek su ko defee ñu doog a tàllal loxo yi nga ñaanal nu ñu daal di yëkkati jotaay gi kon ñu bàyyi waa régie bi rek ñu tegal nu tuuti xasida bala ñoo dellu si waat maanaam ni ma gisee daayira bi nii daayira Touba Souida ndax man xamoon naa yeneen i daayira yu bokkut ak daayira Touba Souida waaye doxin bi ma xam ne gis naa ko fii wax dëgg fa yàlla bu ñu waxantee dëgg rek sedd na ko lool. dëgg makaarimal axlaaq da caa bokk dafa noo mel nga mën koo bokk nit ñi te man leen a bàyyi ñoom sax. kenn ku nekk ab maanaam ndawal sëriñ bi nga fi nga nekk boo ci bàyyi xel ak boo ci bàyyi waxal. kër Sëriñ Touba béréb bu mu nekk daa yëmut ak fu mu nekk ndax kër Sëriñ Touba jàkka la taxawee l'islam moo koy doxal. jëfee digali sëriñ bi bàyyi ay tere yàlla xam na ni dëkk bu mu nekk yemut ak mukk dëkk bu mu nekk ñu ne lii kër Seex Xaadim la yemut ak fu mu nekkul moom na ko da nga ci feeñ ba faaw di nga feeñ ba faaw te dootul sàngoote ko muy boo ko fekkee ak boo ko fekkee yoon wi sosoo ba tey moom kenn ku nekk xam na ni joxe moom bu ñu nee murit ñaareel li njëkk a def mooy ginnaaw ba nga xam ne doon na loo xam ne yëfi mbooloo la te mbooloo moo koy doxal te ñaan mbooloo lépp dem ci wajjatu wajhi liman takrimul bana fi sari mawlidi man fil bari rabbana wajjatu wajhi liman jërëjëf sëriñ Bëgg Bamba mi nga xam ne moo nekk ci régie bi ñi ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci xasida yooyu ak it page publicité yooyu nga xam ne jàllale na ko lépp aju rek ci gën a wane xaru kanam ki nga xam ne kër sëriñ Tuubaa gi am na ko solo te it yitteel na waa daara ji yitteel na it waa dëkk bi yëpp ndax wax dëgg yàlla gis nañ yitte ji ci ñëpp def kon sëñ Daaru gannaaw ñeenti poñ yooyu nga xam ne waxtaane nañ ko fi tey ji te mu jëmoon ci koor gi njariñu koor ak cosaanal koor ak ko war a woor mën a woor tey ko wóoroo ak it li nga xam ne ñan ñoo war a woor nga indi leen ci ay leeral yu am solo kon xam naa ne rek ndogu war naa jege foofu ci Sénégal kon duñ def lu dul tàllal loxo yi rek nga ñaanal
mbooloo mi ñaanalit Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifatul am tarixatul muridiya yàlla yàggal ko fi lool yàggal fi sëñ Cheikh Jëmb murit yi ak jullit yépp te yàlla musal ñépp ci mbas mi nga xam ne moo nekk ci àdduna bi ñaanal julliti àdduna bi mbindeef yépp yàlla na ci dégg rek di doon seenu cër ci barkeb Sëriñ Tuuba kon duñ def lu dul tàllal loxo yi Sëriñ Daaru kon duñ def lu dul tàllal loxo Sëriñ Daaru rek mu defal ñu ñaan ñu mën a yëkkati jataay gi ba samedi bii di ñëw ak geneen kilifa gu ñuy dalal ci jataay gi kon Sëriñ Daaru bismillah rek ñu tàllal loxo yi nga ñaanal ñu rek moom ñaanalaale mbooloo mépp it kon bismillah Sëriñ Daaru amin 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 ya rabbal alamin amin jërëjëf Sëñ Daaru yàlla na yàlla nangu ñaan defal ñëpp tawfeex defal ñëpp jàmm yéen ñi nga xam ne yéen a doon topp jataay gi it ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal di leen wax ne lii mooy waxtaanu koor daahira Touba Sweden depuis Stockholm Suède ak daahira Manhajul Suluk kon mbooloo mi ñi ngi yëkkati jataay gi di leen jox daje samedi bii di ñëw incha allah ñu dalal fii geneen jëwriñ ak geneen kilifa ci waxtaanu koor ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا صلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقراء الطاعات والسدد يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد